dama ko ko esme man ko sarah mu ngi ke ñu ancu
جريف سيستي انا لا يلا في يلا لو بغا ام يلا نيان دي جالا امين انت سوني بو كوني سرابي وورنا ليك ليك انا دبر نيان دي سوبي يلا دينا ييغا بو بو مرغال دراسي لول سرابي نينا سوبي سافنا سكور بي سافنا ييب سافنا انت كوكو يالا ما ام خالص بو بري امين يالا ما ديم ماكا اللهم يالا ما توكي امين ام جورو خالص امين وا انت مو ماني سوبي سافنا امين انت كوكو ماني bu ene lu bon wa yalla ñu hanko amin bu ko am yalla sagu hal yam ne ma ka yalla mu dem out amin comme suma day ñaan sara bo xamne ni safna wa suma ñaan du de doy wa an ci wo ko ma mané bala abidi je yalla lu mu uti yalla ko yalla allahumma amin wal ma an ci ma mané wa bala abidi je inshallah yalla nako yalla defal lu mu ko amin wal an ci ma mané wa wa an ci ma mané wa this is clean wa an ci ma mané yalla nako yalla fay amin yalla boko mama ne bala addu je yalla nako yalla fay amin tubi mumu ah way yeen da ngeen boté di no fanta bu dega ñi lituñ sa ñi dega na sempo ñi mala non ciiro ñaan bi doy na ñaan nga ñaan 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 deke de nga way yeb ya ma ci luma la way no suma xamone ni la duma la way yeb tara kale boy na ya mumu na ay too much tubi mumu you think say they wise that Mumu man could have killed a lot. I'm telling you, look at my face, like I could have killed a lot of people. God have mercy upon us. Like, watch out.